Assalamualaikum nina dan siar dina nyangkan abone dina partase video tamit dina na like dina ma ñew yeen serigne nga xamanteni modi mariama gis ak nga xamanteni mom modi professeur bi xam nga rek sd wadi gal dafa nek liko xamanteni dafa ci yiwu te am dafa nek liko xamanteni motax bala mu ci duggu il faut mu xol bu baax am plus mu setu bu baaxa baax baax mu xam bu baax limay def ak limay tek tank wadi gal mo do ndax ñaar professeur ñu ñew bëgg tuumal ki nga xamanteni mom modi musa ndjay te wax di gal musa ndjay yegul tamit deful dara lo xamanteni wax deug yalla ay wax deug yalla mo la ba tax is ñu ñu diko tuumal pour manam xam nga rek manam walam dubai bi xam nga rek ben élève bobu demon dubai mo do ne lepp lepp rek musa ndjay mako manigancer wax deug yalla te musa ndjay wax deug yalla deful dara dara la deful wax deug yalla mo la xamé ka dañu dañu yap rek ki nga xamanteni modi musa ndjay te en plus ni ko bañ bañ rek pour manam wax deug yalla bëgg manam bu gënë école bi wa deug yalla lolou lañu bëgg daal te ki nga xamanteni modi Moussa Ndiaye dafa nek niko xamanteni ko sérieux la niko xamanteni wa deug yalla amu benn problème te wa deug yalla yeen ngi dara lu ñaaw la na sama problème wa deug yalla meñ dañu soxor rek bëgg rek xam nga rek mo genn fi moy lolou mu nek lo xamanteni metti na te mu nek lo xamanteni wa deug yalla deyna war te yéme lolou wa deug yalla moy lolou ba tax nak ki nga xamanteni modi Moussa Ndiaye ne ko carrément en tout cas man mom lepp li ma def te xamna ci ko lay ci lay ñu wax tax man mo defuma kenn lu bon te wax deug yalla waxuma kenn lu bon te wax na deug moy lolou mu nek lo xamanteni deyna war te yéme te ne fla yéme inshallah benen di leen ñaan ngeen gëna abonné di gëna partager vidéo yi di gëna like ndax te like di tax ñu xamna ñoom ñi ngi bayyi xel bu baaxa baax ba tax inshallah di leen def lepp li men bu soobu yalla ci katunu yalla ba benn série di la raw wala ben actualité wala ben xew xew yi nga xamantene ni ngi fa fi Sénégal insha Allah rabbi ma fi bi ak série insha Allah dara dina ci rek ci bu soob yalla kon di len jajeufal ñepp xamna kon ba benen ci yeneen episode ci yeneen série ci yeneen actualité di len ñaar nga gëdi wuté partager vidéo yi té di gëna wété ni di like ndax té like gi dé tax ñu xamné ñun ñi ngi bay xel bu baaxa baax lais bi amna yeneen série bes tax nga xamanteni ñi wañu gën mais ci kom di len abonné en plus bi man ko lo xamanteni wax deug yalla den warte yeme dina ñaar nga gëna wëti partager video tamit di gëna wëti tamit di like.